يالنا نيو يالا فيسال سونو دن ci mbeggelu sayyidina muhammad صلى الله عليه وسلم سونو باتين سونو ظاهر يالنا دوي تيب ci leer yonnati bi صلى الله عليه وسلم يالنا نيو صح ديكو بغ ديكو بغ ba kéro guñu dajje ak mom yalla buñu ko wéddi yalla buñ ko musa wéddi yalla buñ ko musa wéddi ya rabbi yalla buñu wéddi ben goor yalla ya rabbi yalla buñu wéddi ben goor yalla yalla buñu gis suñuy jëf yalla buñu gis suñuy jëf yalla buñu gis suñu bop yalla buñu gis suñuy bop yalla buñu dégg suñu bop yalla buñu dégg suñu bop ci barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam ma ngi ziaru mbokk julit yeb di len balu akh di len tatagal di len dalal di len jajeufal di len masaw choono bu baax choono bi feñ ak li laxu yeb di deunk sama bop di len deunk ci jaamu yalla ci ragal yalla ci top yalla waye malen di artu di artu sama bop di artu bopam ci moy yalla ci moy suñu borom te moy ko moy sori yermande bo geme suñu borom doyloko wëru ci mom moy yaangi jégué sus rek li yermande yalla waye bo gedde yalla weddiko moy soringa jegewo li yermande yalla yalla nañ yalla dimbalé bo leñu ci ñi gëm yalla sa su nek te mbokk yi ragal yalla bobu mom la yalla dënkon xéet yi ñu jitu ci mami ci baye ba ci mam matal li yeb li len yalla dënkon ñu ragal yalla te top yalla ragal yalla bobu moy ngeen ci yobbal luway mëna yobbu kérok ci yowmal qiyam wala ci barsakh te du ragal yalla te du jaamu yalla borom pertna borom naxsayna gën ci cëricë gën ci sëricë gën ci yobbal di jëriñ nit ci barsakh delu jëriñ ko ci kanamu yalla delu gungé borom ba ci bir aljana moy ragal yalla ak top yalla yalla nango yalla may ya rabbi yalla nango yalla may ya rabbi yalla nango yalla boole ci ñukoy gëm diko nangul di top ay ndigalam ba kéro ak yowmal qiyam nañu moytu bu baax nañu tét ci lepp lo xamné suñu borom gëremuko li yalla gërem bu ko ñepp bayiwon yalla gërem nako lu yalla gëremul bu ko ñepp défé du tax mu baax mu li baax baxna li baax baxna ba kéro ak yowmal qiyam li bonit bonna li bon bonna ba bir safara ñi nekk ci lu baax texé ci kaw texé ba bir aljana ñi nekk ci safan mbugal ci kaw mbugal ba bir safara yalla nañ ci yalla musal nañu gorgolu bu baax te farlu te xamné li yalla doon digal dembu mom moy wéy di netay waxu yalla du furi du toxu du yaqku limu waxon ci dembu yi ñeekki bobu dara amul bobu dara nekkul mo sax batay te du deñ ba yowmal qiyam ndax suñu borom azza wa jalla du tuflimuk di marat
waye limu téré won bi dara dul dara bi dara nekul bi dara amul ba dara sosuul bubisum tayji lolou mi ngi koy téré te du bax ba yowmal qiyam kon doomu adama bu xamé li yalla diglé yalla won nako yoon ngir mu texé waye yalla won nañu yoon yoon wo xamné ku ci moy di nga muccu di nga mucculé waye teur nañu te dankafu nañu ci yoon wo xamné ku ci moy yaq ak yaqulé yalla nañu yalla dimbalé yalla dimbalé ya rabbi yalla nañu yalla def ay deug deug jaamam yalla nañu yalla def deug deug jaamam ñukoy nangul te top ndigalam te duñu wacc mukk ben ndigalam yalla man na lolé buñu mëné masla ba baña xaré ñu def ko lolu yep limuy tekki moy dayo ak cër bimu am ci yalla nenañ ci aljana amna benn deek bu fa ne bo xamné tur biñ ko duppé moy rajab ñan ñofay naan moy ñi wor wéru rajab te diko nafila te diko sellal te di ci def li yalla gëreum nañ ci bayyi xel bu baax wér bo xamné bu yalla fonku la jaamu ci yalla baxna ci wor ko yiwangi ci ngeneelangi ci go xamné gureereela yalla nañ ko yalla yombalal ya rabbi mbokk julit yi ci biir wéru rajab bobu yonent yalla muhammad sallallahu alayhi wasallam bayam di abdullah ci la dekkowon yaayam di amina ba yonentibi sosu ci guddi alkhamis bu ñeuk ci wéru rajab ci la abdullah di wayjuru sayyidina muhammad sallallahu alayhi wasallam toxu ci ndigal wayjuram dem ci ruhumu suñu yaay amina ndax wer genna re wer bi wer bu reey la bo demé ci suñu mam sayyid haji malik si mi ngi koy wax néna besu ciétalé gogou besu ngoro gogou bes bobu ci la léru yonenté bi toxo jogé ci lèr nak nek liñuy naan jëm yalla nagn ko yalla fayal kon wèr bi nga xamné yonenté bi ci la nekké jëm du wèr bu ndaw mbokk yi ñu sét ban bes la abdullah tamon moy besu alkhamis besu alkhamis lañu tak suñu yaay amina guddi alkhamis abdullah de koko kan mo ci sosu khairu khalqillah bu ñeuk seyñ don tak yeb alkhamis la wala aljuma ngir lan ngir barke ci ne legui nak nakamu ban bis lañ tan ñu samedi wala dimanche samedi ak dimanche du besu julit ñi besu yahudi lañ ak nasrani julit lan lay wuti ci besu nasaran wala besu yahoud ban conséquence lañ ci am tay sey yuy tass rek ben fan ñaari fan sey bi tass na ñett fan juroomi fan sey bi tass na sey yu bes yi sey yu nouvelle génération bi bi ci gëna yagg semaine la wala wèr ana diw tak nañ ko wa mom kan la tass
lan mo ci xew barke bi newon bes bi yalla tanal abdullahi ak amina ñun dañ ko beddi julit nak bo beddé yermande yalla foy amé jamm do am jamm mu yalla nañu yalla dimbalé yaara kon nañu baye xel ci bes yoyu yi ñu yalla jox nañ ci jël soxna nañ ci tak soxna besu alhamis besu aljuma bes yu barké la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na né guddi alhamis ba takusanu aljuma bu fi nit faato sax mi ngi ci yermande yalla ndax ñun man nañ am lu wessu lolu buñu complexe mbokk yi nañu jël liñu diiné jox nañu jël liñu suñuy mam baye buñu ko défé dinañ am jamm yalla yalla def lolu ya rabbi kon ci rajab la yonent bi nekké jëm di lumbu deret ci biir way juram bu jigen di yaay amina ci wéru rajab ba légui sayyidina ali ibn abi talib ci la gane adina waye ci wéru rajab ba légui ci guddii ñaar fukk fan ak juram ñaar ci la yonent bi rañane muy tukki bo xamne musul am bi yalla bindé ba ci yonent bi amatul ci yonent bi la yam moy liñuy nan voyage nocturne suñu borom rañané yonent bi rañané go xamné invitation d'honneur la ci mom jele ko makka jarale ko medinatu munawara jar baitul maqdis nanak acha ubina buntu asaman yeb asaman su ñeuk biko yonent bi jubé muna katchit ubé ko asamanu ñaarel bim ko jubé muna katchit ubé ko ñettel bi nonu ñentel bi juromel bi jurom bennel bi ba jurom ñaarel bi kérok yonent yeb ma sé nañ dajalo yonent bi jitelen ñaari rakka ngir lan ngir ñu barkelu ci mom sallallahu alayhi wasallam yalla nañ ko yalla fayal kérok la ko yalla di téru nangul bayyi intermédiaire sen digënté yalla yonentem yonent bi yalla sallallahu alayhi wasallam mu dalal ko teggal ko ay junjun malaaka yi bakko ko teru ko di jiñ ba arash ci bopam di jaayu yalla na yalla fay yalla ya rabbi yalla yalla fay yalla ya rabbi yalla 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 fay yalla kon wer bobu wer bu reey la ci la yalla defé ci mom limu def ci mom ci la yalla ci la ko yalla joxé limu ko jox ci lañu joxé sowé jaxaso go xamné kèn munu ko netali ndax kèn féké wuko yalla na yalla fay yalla ya rabbi yalla nañu yalla dimbalé ñu gën ci baye xel bes yoyu magal ko amna solo lol nitu yalla yeb magal nañ ko nitu yalla yeb bind nañ ci yalla nañu yalla dimbalé ya rabbi li jang kat yu bes yi di nan lolou amul ay netali la ay nangam la dedet lu am la lu am la kumu don ci ñun ñep ben yoon sa biir dundu gënt nga yek asaman wala yek fo xamne xam nga ne yow ak say tank rek mëno fa egg lolu ni mu nekké ci yow ci gënt nonu lu ko raw la nekké jahran ci sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam lu yalla junju ci alquran rek doyna waxatuma la mu tuddu ko ba jaar ci
kon ñi wéddi ñak xam la yalla buñu yalla boole ci ñooñu waye ci wéru rajab suñu borom subhanahu wa ta'ala mayna ci rew mi ay teranga yu reey teranga yu kawé ku melni safir rasulullah di maulana cheikh ibrahim ñass ci wér bi la gané adina ci wér bi la gané adina di borom cieur di ko yalla may di ko xamné ñi ko réré mo upp fouf ci ñi ko xam di ko xamné dundam yépp yalla lako joxone dundam yépp yonent yalla muhammad sallallahu alaihi wasallam dundam yépp alquran lako joxone dem na banan yow yalla bo may may karama man bay buguma danaka lu bari defalma suma karama mu nek alquranul karim fuma jange rek ci baqara banasi ma tambali wat fuma tambale rek baqara jeexal nasi mayma dole ma tambali wat ni la mokale alquran kep kuy njobotam di domam di setam ñom ñep ay hafizul quran lañ yalna yalla fay ko ya rabbi way ci wéru rajab ba légui mom la ku bax koku ku tedd koku ku yiw koku njambar gogu di señ fallu mbacke gané adina ci dar salam nga xamné way juram di cheikhul khadim waxna ci mom bu feñon fenen fudul ci momit ñu sol dal dem fekki ko rek moy ki nga xamne du wax ñaari yoon bu waxe ben yoon neena am da fay am rek yalla rusna muy nan na am te lolu du am lolu nak ci ru yalla la yalla nango yalla feel ya rabbi di ko xamne ku liggeel l'islam la mom seigne fallu mom matalon yene seigne touba ci aj makka bi seigne touba la xoo 1927 seigne fallu mo la xasayu jël bateau jaar marseille ba makkatal mukarrama aj dox digante safa ak marwa delu wat matal yene bi nga xamne mom la seigne touba bëggoon ndax seigne touba mbeugelam ci yalla nako yalla def foko nat wessu nako way ci teunk teunk yi ko nasaran teunkon te muy ngeermande yalla ci mom motax ajiwul ci zahir kiko matal nak moy gor gu bax gogu de borom mo amna am yalla nango yalla fayal njobotam yalla nango fi gëna yag te gëna wër yalla samulen ar len yir len lakh len fu ya xiyagul ma ngi ziaré ñep kilifa yi fi tew yep